yëkkati nay kàddu Alaaji Mouhamadou Diouf fa la ñu mujjee ñu dellu si waat. ba lii nga xamante ne moom la ñu moom muy Sénégal muy stabilité institutionnelle ñu mën ko sàmm. alxames gii weesu kese laa jóge États-Unis li ma gën a fësal ci lii mën a àndi investisseurs yi Sénégal tey buñ ko dee wane te jàpp ne Sénégal amul kenn koo xamante ne daf la koy ñeewe mooy stabilité politique. stabilité politique nag climat politique bu dal mooy tax réew mën ko moom ba pare mën ci sukkandiku ne ay investisseurs ñëw leen. ba loolu moo tax lépp loo xam ne dafay andi jàmm ci biir Sénégal dinaa ci taxaw suba ak ngoon guddeeg bëccëg ak képp koo xamante ne ànd nga ci loolu dinaa la ci tàllal loxo ndax loolu lañ am te dafa am fu ñu jóge fu metti mënuñu ko fàtte parce que yàggul ñu ñëw dal ci situation économique ak financière boo xam ne dara waruñoo soxal lu dul jàmm ci biir réew mi ak dal leneen lu ñu def en tant que gouvernement sénégalais yi jéppi ñu ci rek lañ ciy jële man mii de en tant que président de la république xam lan mooy sama responsabilité ci li ma sénégalais yi teg ci tànk yooyu laay taxaw te duma ko wàcc honneur la privilège la ma nekk président de la république waaye chargé la bi may assumer ak humilité bu doy ak responsabilité bu mat sëkk xam naa bi may egsi fan laa fekk Sénégal ci feewaloo gu metti ba ca biir kër yi ñu ne président buy ñëw lii premier chantier mooy réconcilier le Sénégal moo tax dès la première année maa ngi prêter serment le 2 avril mais dama tenir que le 28 mai que ñu respecte le calendrier des assises pour lan ñu ne président bu ñëw war na fexe ba réconcilier waat Sénégalais yi ak seen justice restaurer waat la confiance du citoyen ci suñu justice bi moo waraloon premier thème bi ci suñu waxtaan yi nga xamante ne dañ ko war a wéyal à la kulixaal ñëpp di ñu ko ñeewee ba commencé ñu cee toppandoo ñu ma ne nañ ko njëkkee ci justice moo nekkoon suñu premier chantier. justice nag ci Sénégal ak feneen a ci yem ku bëgg justice dox ci dëkk dañ koy libérer. du libérer ko nag bàyyi ko juge yu ñuy def lu leen neex. waaye tamit ci liñ fi fekkoon ba man mii di wax dénoncer li dul lu jàngoon ci yoon moo taxoon man ma def kaso 11 mois. kon su ma ñëwee bëgg a wéyal njëngiteg yoon loolu day mel ne échec la ci man joyanti yoon moo ma war te moo tax effort yi ñu ciy def yépp ñu ko ciy def li ci tegu nag mooy États-Unis ñaari rencontre ñooy li nga xamante ne ñoom laa jàpp ne ñoo ci gën a am solo bi ci njëkk mooy bi ma am avec chambre de commerce muy investisseurs États-Unis pour convaincre la ñu jël seeni koom-koom ak seeni koppar ñëw dugal ko Sénégal régler fi ay problème créer fi ay emploi waaye ñi ñàkk jàmm ba pare mënuñu xëy rek del amaat jàmm ci saasi te ñu wër xam nañu ko lii nag su ma ko dee wax mën na am gars yi ne wéy am na divergence ak premier ministre non premier ministre wax na ko sama xarit la awma ak moom benn conflit dama fas yéene continuer jàpp ci li ñu fi ñuy Sénégal yi di xool xaare muy focus ci naka la ñuy àndee saafara ci jafe-jafe Sénégal yi le seul combat qui vaille c'est le combat contre les difficultés que les Sénégalais endurent que nous-mêmes endurons en tant que gouvernants qui butons sur un héritage difficile bu tax ñun xam nañu lu ñu war a def gis-gis gi leer na jubbu gaa ngi fi jubante gaa ngi fi jubal gaa ngi fi waaye boo hérité d'une situation financière complexe da ngay concentré wu ci loolu trouver des solutions foofu la ñuy Sénégalais yi di xaar. mi ngi noonu président de la république dafa bëgg a jubóole Sénégalais réconcilier li nga xam daal mooy ñii daal di jàppante réeroo bi xaxaloo bi xeexoo bi saagante bi am daal bi mu ñëwee bokk na ci daal li nekk jubluwaay mooy jubóole Sénégalais gépp ba ñu jubóole ba xeex ak xuloo ci plateau yi rajo yi dootul am beneen bi mooy libérer justice mu def liggéeyam loolu yi bokk na ci ay gëm-gëmam waaye premier ministre xaritam la dégg na li mu wax li bëgg nag mooy focus ci li ñu war a def ànd liggéey ngir am ndam. waaw am na solo soxna bu président Bassirou Diomaye Faye ñoo ngi koy nuyu te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. te rafetlu it ci ab taxawaayam. waaw ndax nit it bu fekkee da ngaa taxaw si dara da nga see war a taxaw jël sa ay responsabilité waaye li mu bëgg nii muy jàmm. ci réew mi bañ fee nekk di tëjante bañ fee nekk di tijjante. bañ fee nekk di xiiroo ko ŋaayoo loolu ba mu déparé la ko waroon a def. ci njëlbeen mais boo demee ba Amérique ba ay nit bëgg a ñëw fii liggéey si waaye xam nañ ni que réew mi réewum coow la réewum tëj ak tijji la ñu ne tekk di diglu pour bëgg loolu dakk nga bëgg ko arrêté ba pare pour ñooña mën a ñëw kon day mel ne sax ñooña ñëw pour defar sam réew moo tax nga bëgg loolu yi te loolu dafa war a am. bi mu doog a door dañu woon képp koo xam ne jël nga alalu askan wi delloo si ko boo ko delloo si nga dem. waaw. loolu la président Bassirou wax. waaw am ñuñ jàpp ci kaso bi ñoom Farba Ngom ak
tayiroog ñoom Moustapha Diop ak ñoom Lat Diop ak ñëpp ñu jàpp leen dugal leen si kaso bi ñu yëkkati ay garanti teg si taabal ji ni bàyyi leen ñu te téye lii bu ngeen gëstoo ba xam ne ñun ñoo def bàyyi leen jël leen ngeen def si réew mi bu ngeen leereen defu ñu delloo leen ñu suñu xaalis ñu lànk récité loolu tëj leen si kaso bi mais président Bassirou Diomaye ginnaaw kay xaalisam la soxla dane woon delloo si leen am na ñu teg si taabal ji duñ jël xaalis boobu ñu tëj nit ñi si kaso bi mais su fekkee bàyyi nga ñoon ñu continuer nekk si kaso bi Tabaski mii bi nga toogee ba léegi mi ngi si kaso bi ñu tëj ko àtte wuñ ko defuñu dara loolu bokk na si li nga xamante ni tax na am ñoo xam ne seen xol yaa ngi tàng am na ñoo xam ne ñi ngi mer mais wax leen bu ngeen jàppee nit àtte leen mais tëj leen si kaso bi am na ñoo xam ne ñi ngi yor ay milliards ñoom it xawma ba xam delloo nañ wala delloowuñ waaye jàpp nañ ne am na ay milliards yu ñu yor ba Ousmane déclaré ne ñii yor milliards nañ leen jël te bàyyi ñii nga xamante ni classe ñoon Tabaski yi ñu tëj si kaso bi léegi yow milliards yooyu duñ ko wax récupérer ñu bàyyi ñëpp ñu ñibbi ñëpp waaw ñi toppee xaalis. loolu mooy jubóole askan wi. waaw xam nga ni njabootuk Farba gi ak waa Agnam ñi ko bëgg bu fekkee Farba joxe na xaalis ñu bàyyi ko mu ñibbi ñooñu dinañ kontaan. waaye du tax ñu jubóo. du tax ñu jubóo kuy mer. Assane kenn du mer. président bu libéré woon ñi ci kaso yi ñëpp. waxuma libéré ñi ci kaso bi dama ne kuñ. pardon dama laa bëgg a wax rek ni la bu libéré woon ñëpp du tax réew mi. non lii jubóole askan wi daal mooy son yi. ñii yor alalu askan wi te nangu ko joxe nañ ko joxe. ñoog askan wi ñu yaar yem képp yore luñ dërëm askan wi yore luñ leen dërëm ñu ànd ñun ñëpp ñu juboo mais li fi yegg askan wi nit ñaa ngi xam ne ñii ñu tëj si kaso bi suñ xaalis lañ yor waaye ñu ngi tëdd ak moom man moo doon ñoom Farba duutuma joxe dërëm di. dama fay tëdd ba may dee rek. jox naa leen ko ñu ne jëluñu continuer di ma tëj si kaso bi. déet du jox naa jëluñu de. dafa am lu ñu indi loo xam dañ ñu ko sa tur nekku ci. waaw mais am tayiru kesi des nag. am d'affaire bi ñaata la joxe. waaw am na lu ñu joxe. waaw léegi nañ ko récupérer yëpp ñu bàyyi leen ñu takkal leen lam comme niñ ko defalee Mame Boye Diao nga takkal ko lam bàyyi ko fee ñii nga téye leen ñii nga téye loolu bóor si luy jubóole am réew bu ñu la ko falee da ngay jël si ay responsabilité fexe lépp tegu si yoon sab xarit ak sa doomu ndey ak sa lépp si yam lépp tegu si yoon mais bu fekkee nii nga doxee si ñoom ñii nga doxee ñii si ñoom ñii nga doxee ñoom si ñoom. mais nag loolu du président de justice la de. justice la de. waaw moom moo wax ni daa bëgg de moom moo wax li mu bëgg. waaw li mu bëgg waaw mais comme ñii nga wax dañ leen a jàpp. waaw président jàpp leen. waaw président jàpp leen justice mooy def liggéeyam. jàpp leen waaw moom moo ni lii la bëgg moom mooy dafa bëgg jàmmoo. ma ne ko lii mooy indi jàmm. mooy yemaleel ñëpp te koo jàpp bu indee xaalis bàyyi ko mu ñibbi nga bañ leen a bàyyi si kaso bi. comme ñoom kii Tange Tandian. waaw moom la mu jëloon ba mu ñëwee dañu kii ko dañu ko demal. waaw kooka daa dem ni fii laa ko dugal. waaw ñu ne ko demal. loolu mooy yoon son yi bu nit ki bu fekkee jël na même bu indiwaatee sunu baay Abdou Aziz Mbaye ba mu wanee lim kii ñu ne ko lii kat mu wanewu fu mu kii mu teg ko daa dem yoonam ñëpp noonu lañ leen mën a def bu ko defee jàmm am ci réew mi ñëpp kii. mais boo tëjee ñenn ñi bàyyi ñenn ñi ba pare ne jàmm nga bëgg jàmm mënut a am. d'accord nañ fexe jàmm am ñu tëj ñi si kaso yi jël sunu xaalis def ko ci réew mi ndax réew mi soxla na ab xaalis. d'accord bu ko defee ñooña bëgg a ñëw jógee bitim réew ñëw ñooña daal di ñëw waaye ñooña moom waaw dafa am ñu bëgg a ñëw te nee nañu bëgguñu ay xuloo ay werante waaw comme xibaar la président ko wax. moo ko wax. waaw moonte ñooñu ma bàyyiwul ñi ci kaso duñ ñëw. non comme ça bëggul réew moo xamante ni dañuy kéem comme ni Ousmane Sonko defoon génn def déclaration. président la wax loolu. Assane. def déclaration naan justice na def liggéeyam. loolu waaw président wax loolu. na justice def liggéeyam na gouverner baam bàyyi ma gouverner. saa yooyu waaye président mais discours yooyu waaw. mais discours yooyu bëgguñu ko. non bëgguñu discours yooyu. ñoom dañuy bëgg discours yi comme discours bi Ousmane mujj a def moom fi ne dinañ ñeme ñoom discours bi Ousmane dinañ ñeme Ousmane. mais gars yi wax sa xalaat yi moo leen gën a danger. ñoom dañoo ñemewut Ousmane. alaaj ndax tout le temps mën na ñëw ba ex Ousmane ni leen sa bitti. waa ji 3 millions sax tuuti na ci moom. moo gis nga génne nee na comme discours Ousmane Sonko président ne comme discours Ousmane Sonko day tax investisseurs yi duñ ñëw. waaw kay ñooñu la ñoom ñoo ko wax ñoo ne ko ñun dañoo bëgg réew mu daal. waaye comme ni Ousmane di def moom. waaw nee ko ñun réew mu dalul duñ fa ñëw. d'accord waaw ñoom it liñ signé daa doy de signé nañu ak Siin signé nañu ak fee signé nañu ko nañ kii ñooñu ba ci kanam. te it ñooñu li ñuy fayeeku daa bari def ne ñuy lebaloon bitim réew ak yi bu dee ay kii réew yooyu ñu ñuy jox xaalis ñun buñ ñu joxee comme ça bu weer dee buñ leen waree jox fukki dërëm bu dee ñii ñu lebal suñu mbokk yi nii weer bi dee nañ ñu jox ñaar fukk loolu baaxul ci réew mi nañ dem jëli waxtaan ak ñee ñu lebal ñu xaalis ñu dugg si joxe hélas li mu wax comprendre lii du leb sax.
li muy wax nii boo ko tëgg la. moo tax ndax comprendre li moom mooy jaxase rek man moo tax bi muy wax dama. angle bu ko neex lay gën. wallaay damay wax waaye xaw ma li nga wax dara laa ci xaw ma dara. angle bu ko neex lay gën. nit ku dangereux gi. Alaaji président de wax na. waaw.